sëñ Cheikh ak sëñ Abdou Mbacke Ndaw yaakaar naa ne ñëw na ak comme Fatma dëkk bii ñu ñëw nag maanaam day nekk daa nekk dëkk boo xam ne bu yaakaaroo boo xam ne laataa may ñëw fii mooy balaa caravane bi départ may laa ñëw woo naa ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikh nekk xarit bi côté moom ne ko dana ñëw ndax xamal ko ne ko nag maanaam foofu ñun suñu yaakaar dafa nekk te comme suñu yëngu ci politique teguñu fii suñu tànk fii jàpp naa ne su ma waxee jàkkaarloo caméra yi ku ne xam ne ne Macky Sall mosut a xam dëkk bi man maa ko dugal dëkk bi man xam naa ne nekk di wax seen naam yi ne ko kon député yi nga xam ne xëy na ñoom bu fekkee mën nañ fee ñëwee maanaam bëriwul wala miin ñu ko dëkk bi du yaakaaru boo xam ne ñu ngi lay talal loxo te jàpp ne li nga xam ne nii moom la ñu wut mooy soppite ci réew mi te jàpp ne soppite gi fi mu mën a tàmbalee mooy assemblée nationale te jàpp nañu bu baax a baax ba suñu egg kon loolu loo xam ne dinaa ko ci waxu leen di desit mooy ñuy talal loxo bu baax suñu lamp ak képp koo xam ne dana def ndax xam nañ ne waa Ndaam dañoo am ab cër ci communauté ndax loolu su ma ko waxee mooy xam nañ ne sëñ Mourlo Mbere mi nga xam ne moo sañ ko dëkk bi Cheikh Mamadou Moussa moo ko indee ne ko dëkkal na boobu jàpp na ne boo xam ne taw Cheikh bu Xadim moo la doyloo ba am barab bu mu tànn yaakaar naa barab boobu am na sell goo xam ne ku fa dem te lu baax rek yóbbu la fa boo ko ñaanee soxla mën naa bari kon sëñ Cheikh maa ngi leen saabu ngeen def ci seen ñaan te jàpp ne bu ngeen ñaanee jarul ngeen am tiitaange ci li ngeen def rafet nañ jox ne incha allah rabbi li nga xamante ne nii moom ngeen wuti mooy juróomi député yi nga xam ne nii moom lañ jëm le 31 juillet te mu am ay liste yoo xam ne am nañ ko ay liste confiance ci département bi rafet nañ jot ci ne yéen di ngeen ko yéen a koy fekk kon nag ñu ngi ñaan bu baax yàlla suñu borom mi nga xam ne nii mooy def bërëb bu yaakaarukaay te bu fa demee ñaan ko mën a sotti maanaam ñaan bi nga xam ne nii ñaan na ko fii te toog ko di kanam suñu lamp nii suñu borom eggaleen ñu ko fa nga xamante ne nii foo lañ ko suñu lamp ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci teew bi ndax xëy na yéen xam nañ leen bu baax te bañ leen woowee ne da ngeen fay ñëw noonu ngeen nekk ñoo xamante ni da ngeen di làq su daal ba du ngeen nangoo fes sax wala du ngeen nangu nit ñi ñëw waaye xam nañ cër bi ngeen xam ne moom ngeen ñu jox ak jàppale bi nga xam ne nii daanaka li ëpp lu ñu nekk ngeen ñu cee jàppale li ñu cee jox suñu xalaat ak suñu conseil moo tax ñu ñemee leen ba nangu fee ñu ngi leen di jaay bu baax yéen tamit ñu sax suñu ñàkk sax suñu ñaan suñu borom mu saxal leen fi def naa ne yàggal leen fi lu baax la ci ñun ñuy dimbal ci askan bi waaw li ma ciy doon sax xam naa dañoo déglu ci mooy barab bii ñu ñuy naaw ñu sëñ bi waxee say dëkk suñ fàllu daal waaye man ngeen a jàppale seen kër lépp ñu benn la damay jàpp ni liñ jëm yéen ñi nga xamante ne ay doomu daara bi nekk ci dafay jot foofee ñu jëm doomu daara yi gisaat ko seen bopp bu baax baax ndax fa la ñu mos a xam ñu mos tey baax na ñu ndax ci réew mi doomu daara yi benn doomu réew moom moo la ko def bokk na si rek
wàllu góor jigéen bi nga xamante ni sëriñ sëpp maase nañ nañ ko wax nguuru Macky Sall yi ngir fee defoon nañ ko wax donc lii ñuy ñaan ni bu ñu amee ndam ci assemblée nationale ci majorité bi daan leen ko porter porter leen ko ndax loolu seen bëgg-bëgg ndax lu nekk bëgg-bëgg sëriñ Tuubaa yaakaar naa ñëpp bëgg daal bi yëpp kon loolu bokk na si li njëkk ñaareel bi ku ne xam na ni képp koo xam yaa ngi jàngale nga nekk tey sëriñu daara saka dëgg ndax Macky Sall bi mu jël ci sëriñu daara bi mu faloo ba léegi ci wax na ngeen si ba yaakaar naa ne jàngal mooy maa si dañuy defee jiir bi su sëriñ Tuubaa pour régloo benn kon loolu kon cër bi nga xamante ne Tuubaa amoon na ko ñu ngi koy tàmbalee ñàkk ci nguuru Macky Sall ndax fitnaal muy fitnaal ñi nga xam ne doomu dëkk ndax ñu si mel man nga xam dañuy bañ surtout askan taxaw ba défendre seen Tuubaa ci assemblée ñun ñëpp ñu ngi bëgg maanaam bundu xataa leen ngir que li ñuy def ñu leen ko fekk léegi sëriñ bi loo xaw ma ñuy wét si kenn waaye nag yëpp ñu ndax askan bi Tuubaa ak yéen góor yi nga xam kenn mu leen jënd ndaxte ñu si bëree bëri ay jënd nañ tey si bare gis nga ay déclaration yu bëri yoo xamante ni jënd naan kenn ki juróom fukki million kenn ki fanweeri million ñun ñëpp ñu def ay déclaration pour soutenir la nga xamante ni jël ñoo ko xeex comme mooy wane ni maanaam ngor amatul bëlëg amatul ngëb amatul ci ñenn ñi waaye ñun ba keroog jant bi ngi fay suñu def suñu parti ñu ko wàcc pour taxaw seen askan lu ñu am ëllëg rek ñu sant ci askan ak góor bu baax ñu mel ni yéen ñi nga xamante ni danañ seen maam bàyyee woon yéen a ko téye bu doy leen sëkk te boolu mu leen ko li nga xamante ni mooy koñ-koñ adduna bi bu doon koñ-koñ kese sëñ wala fal kese ñu dem assemblée nationale ndax suñ tubaab defal nañu waaye askan li nga xam ñoo la bëgg a jàppale il faut que ñu def ko teewale foofu ku ne xam na ni dañuy jële ci kër ndaw réew ñun de ci suñu poosu bopp wax yàlla rek leen ñoom suñu fa lañ koy génn di ko askan boobu noonu kon yaakaar naa ni loolu foofu ñu fa def waaye bu ñu fa nekkul département bi am député askan bi tamit daa ngi néew doole ci yéen ñi nga xamante moom leen teg ci kenn foofu kon sëñ bi ñooñu nii coalition wàllu yeewi sama président Abdoulaye Wade ak Ousmanesonko ñi nga xamante ne mooy président bi officiel coalition yeewi yëpp ñun ñëpp ñu ma sàkk naa am ku leen jàpp xam ne bu ñu wootee liste bi woote nañ président Ousmane Sonko woote nañ président Abdoulaye Wade yaakaar naa nag am ay député yoo xamante ne dañu toogal askan wi boo ko amee député yoo xam seen bopp la ñu toog ndax am na koo xam ne candidat la woon muy galsen toog na fi juróomi at musu tudd assemblée sëñ Tuubaa musu tudd tamit Tuubaa kon kooku bu ñu ñëwaatee nii daf si bëgg a delluwaat bu ngeen dellu bu ñu ko delluwaatee nag dëgg yàlla ñu am bi mais tamit Tuubaa ni mu toll nga xamante ni at mu jot li ñuy wati bis assemblée xam ne dana dugal 1500 milliards gën kaa nekk ci kees bi te amul benn maanaam rendement bu ñu ko delloo waa Tuubaa ba pare maanaam bu ñu xataan seen i ñun kooku nag war ngeen a wax ak jot na fi ñu war ngeen jël seen responsabilité fi ñu toll ngeen ñaanal ñu ñaan ma ne lu lekk waaye tamit ngeen wax ak waa dëkk bi ngir ñu wax ci président Abdoulaye Wade ngir commune bii tey ñu mën ko teg parce que tey comme loolu la wax rek ñu jot dem déclaré jox xaalis seen bopp lañ ko yabal bu yàgg-yàgg ba indi fi dara boo xam ne si askan bi jot kon loolu rek ngeen di message kon maa ngi leen di nuyu bu baax nga xam ne délégation moom ñu ko waxee tey taïf mooy defoon taïf boobu nag xam na li fi nekk bi ñu ñëwee taïf lañ njëkk a def mooy siyaare imaam dem ci barabu sëriñ Mbacke soxna loolu sëriñ ku ne xam na liggéey ku ne xam na gëm sëriñ Tuubaa doy na kenn mosu koo dégg ci lenn loo xamante ne ay yëpp yoon wala nga xeeb yoon ñi nga xamante ne jaxasoo woon na loolu nga xamante ni tey lu bëree bëri ci moom lañ koy jàng ak suñu si akay faat ñi nga xamante ni président Abdoulaye Wade tey bu demee ba taxawal ni jëmam la li fi nekk tey war ñu ko mën a delloowaat ñu ko dafa ne jaay seen bopp bay jaay seen bopp seen tubaab day wootu nekk lépp lu bi baax kon koo yor waaye lu ñu doon la bokk ko asalaamaaleykum nag suñu xol am na suñu féete ndax islam rek moo ñor waaye maa ngi leen di ñaan ci bëri suñu tubaab yi ñuy di dox bu fekkee benn bi jotee l'islam am ndam yàlla nañu ko jot xam naa waat moom bu doon garab ba sëriñ Cheikh ko jënd waaye suñu saa yu moo ko suuxal kon yaakaar naa ne